Nelson Mandela, Johnny Kuruma, Joy Thomas Sankara, I watch Libya, I watch Mali, let me go Nigeria. I know Mr. I know Tunisia, Mahabasi Basra, Jinga Demuraila, Segurela Raila, Eta Islamic Tuareg Boko Haram Kiraila. من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم لما تقتلون من خال لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم في سوسي دفن لندن نبور كي دنيو كولا كان نبور دي سيد كان نبور دي بيوري في جي افريك من كوم سيني بابو ووري سيني دو نلوى افريكا افريك دينا باخم دو باخ انها كي افريك دينا باخ واي كي جي آده جامبر ci alwa jambour afri dina bax xéñu dëkke jëgaani lakku jambour afri dina bax ñu dëkke guerre dëkke care dëkke tek suñu frontière yag na dégg do lak ndem nga am kudu li raw suñu tuddu taw légui ñu koy tuddu mbaadu buumi ñu waro na tak lañu dëdd wal suñu wuju yu bon yi suñu noni lañu yëddu seen xalaat yu bon rek lañu dëgglu xalaat yu ñu dut boole xalaat yu ñuy féwale sa su ne rek ñu faxa ñoom lu ñuy kéwale ñuy xébante bañante nono wal suñu bi ñu rayante ñaka gëm gi ñu ñaka gëm suñu bop tax ñu jox leen suñu nopp ba sa su ne rek ñoom ñoo wara jitt ñun ñu top afrique bala pënd bi wuri fi fekk bër sat na fépo. I want to see my continent united and free. It's about wisdom is of our and soul and there is done. No more it says, no more kingdom. African, get up and fight for freedom. African, once again, it's an economical freedom. Assalamu alaikum, do the same. Yeah, be the harmony.
Devil